بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. seen mbokk daara Khadim Gueye dellu si waat na ci seen chaîne bu mag bi ñu tuddee rahmatullahi muy yërmande yàlla ci ñu di ko ñaan yàlla defal ñu ko ci àdduna waaye ëllëg yawmal qiyaam yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni yàlla dina leen yërëm yàlla nañ ko yàlla boole defal. ñu ngi ziyaara ñëpp ci bisu altine bi nga xam ni mooy altine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom yonent bi ku fonkoon altine la. moom yonent bi daf daan woor altine bu jot ñu ne ko waaw yonent bi loo ci jublu mu ne ci laa gane àdduna kat macha allah kon moom moo njëkk a def anniversaire kon macha allah kon ñu ngi ñaan yàlla altine bi daal mu nekk altine boo xam ni bu barkeel lay doon ci ñëpp incha allah. mbokk yi dellu si waat nañu tey ci seen téere bii nga xam ni moom la ñuy tuddee Laxdari. keroog bi ñuy yëkkati jotaay bi ci alxamis bi passé ñi ngi waxoon daal mu kallaf ni mu war a tuube dellu ci boromam bala ko yàlla di mere waaw jàngale woon nañ ca ba indi ci ay ayat alquran ak yéen ca waxoon yépp waaye tey nag mbokk mi Laxdari daf lay jàngal nag shuruutu tawba waaw bu lay jàngal nag tuub googu ma la doon wax nag nee na shuruutu tawba mu ni su tuub googu dafa am ay charte waaw dafa am ay charte. gis nga nit ki ni muy nekkee ci benn entreprise ñu ni fii kat dafa am ay règlement intérieur wala ci benn association wala ci lu mën a doon noo nii la l'islam amee ay principe moo tax mu ne wax la surutu tawba waaw charte tuub daf lay jàngal waaw mu ni yow mi nga xam ni da nga bëgg a tuub da nga nekkoon ci benn mbir ba yàgg nga jóg pour tuub gis nga mbokk mi yàlla du fay départ yàlla arrivé lay fay. gis nga ki nekk ci safaan ba yàlla dimbali ko mu tuub war a dellu ci boromam kooku yàlla mën na ko jéggal. xam naa ni Baye Ibrahima Sakho yàlla na yàlla dolli leeram mës na ci nettali benn mbir mu doy waar mu ni waa ji dafa rey 99 personnes bi mu reyee 99 personnes xel mi ne ci tuub waaw mu tëdd guddi rek mu mel ni dañ ko ilham pour mu dellu ci boromam waaw xam ni yàlla moom ku tuub daal xanaa dina la jéggal nag mu daal di dem nag jët seet benn borom xam-xam ñëw nuyonteeg moom ni ko man la diw. waaw man la diw man ngay dégg ci dëkk sàngam man maa faree 99 personnes waaw sama xel nag dafa nekk ci tuub dellu ci yàlla ma ñëwoon doon la laaj ndax su ma tuubee yàlla dina ma jéggal boroom xam-xam ba ni ko benn bakkan rek de ku ko rey benn bakkan ku ko rey te tay ko kooku day moom safara nga jëm mu ne ko mu ne ko waaw mu daal di jël paakaam rendi ko daal ni ko comme damay dem safara rek ma rey la nag nga daal di mat téeméer nag waaw mu toogaat xel mi nekkaat ci tuub mu jógaat dem seeti beneen boroom xam-xam ne ko dégg nga diw ci dëkk sàngam mu ne ko waaw mu ne ko man mii la maa rayoon 99 personnes dégg nga boroom xam-xam bu ñuy wax dëkk sàngam mu ne ko waaw mu ne ko man mii maa ko rayoon ndax sama xel daa nekkoon ci tuub ma ñëw doon ñaan ba xam su ma tuubee yàlla jéggal na mu ne su ma tuubee yàlla du ma jéggal ndax bu ma rayee benn bakkan damay dem safara ma far ko rey mu nekk téeméer léegi nag ma leen laaj ba bu ma tuubee yàlla dina ma jéggal mu ne ko waaw booy tuub yàlla di la jéggal xëy na nag mën nañ jàpp ni dafa raw kële wala dafa ëpp xam-xam kii waaye mën nañ ko jàpp ni peut-être daf ko gën a dégg ndax yàlla nee na dinaa jéggale bàkkaar yépp ba mu des ko ma bokkaale moo tax yow mi toog sa xel dem ci tuub jógal te xam ni buntu yàllay tuub daal du tëju yàlla nee na man dinaa jéggale bàkkaar yépp ba mu des ko ma bokkaale te nag yàlla moo tax man la yàlla du fay départ arrivé lay fay. boo xoolee ay saxaaba yu bari pour encourager la yow mi nga xam ne dangaa nekkoon ci ay njuumte am na ñoo xam ni aaya alquran wàcc na ci moom ñoom Seydina Omar mooy deuxième xalifa Seydina Muhammad pourtant am na doom bu jigéen ci jamono yi mu nekk jaahil da ko daan rey di suul keroog bi muy suul doomam ju jigéen jooju bi mu gasee kàmb gi ba di ko suul keroog doomam ju jigéen ji mi ngi koy faxasal sikkim bi naan ko papa sa sikkim bi takk na suuf mu jël doom ji ba max ko ci biir kàmb gi daal di koy suul ba mu fees moo tax bu jàngee alquran ba yem ci wa idal mawudatu suilat bi ayyi zambin qutilat waaw yàlla nee na bu ëllëgee dinaa dekkal xale yooyu ngeen wax yan bàkkaar lañ defoon bañ rey leen te Seydina Omar bokk na ci fukk yi njëkk a dugg aljanna moo tax yow mi nekk ci njuumte ba sa xel dem ci tuub dellu sil
te xam ne nag wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari Cheikh Seydil Hadji Malick neen yërmande yàlla ji daal yaakaar nañ ko ci ñépp rawatina nag ñi nga xam ni sax dem nañ ba nga xam ni ñoom daal kenn yaakaarul ci ñoom ak njëggal moo tax boo xoolee sunu sëriñ ba Cheikh Ahmed Tidiane bokk na ci liñ ko doon woowe Abul Abbas moom amul doom ju tudd Abbas de déedéet waaye li tax ñu tuddee ko Abul Abbas mooy bàyyu ñi nga xam ni dañoo am njàqare borom kanam yu ñëgg yi nga xam ni kenn amatul ci ñoom yaakaar Cheikh Ahmed Tidiane nee na kooku laa soxla mu ñëw ma defar ko ba nga xam ne nii macha allah boo ko xoolee da ngay fàtte ni kii moo fi nekkoon leneen démb moo da ngay dégg ñu naan Seydi Hadji Malick ëpp nga làmb ji ña doon ubbi làmb démb formé nga leen def leen i imam moo tax mag ñi baax ñi tamit noonu lañ daan fekkee nit ku nekk ci jaahil wala ku nekk ci leneen ñu jël la récupérer la defar la ba nga nekk ku baax waaw moo tax yow mi nekk ci njuumte bul ci dugg rek taañaañal ci nee na nga dellu si nag sa borom nag mu ne nag suruutu tawba nag buñ la ko dee jàngal nag mooy an nadamu ala ma faat surtout tawba mooy nga daal di tuub nag daal di rëccu nag li nga defoon nag waaw li nga passé sa gannaaw nee na nga rëccu ko nag saa bu ci sa xel demee sax da ngay jooy waaw ndax Seydina Omar noonu la ko ma daloon moo tax bu dee jàngee laayee jooju rek wa izal mawudatu su'ilat bi ay zambin qutilat dafay rëccu nag waaw dafay rëccu nag donte nag yàlla jéggal na ko ndax bokk na ci fukki njëkk dugg aljanna waaye nag saa bu jàngee laayee jooju moo tax daraan toog ba mu yàgg mu jooy toog ba mu yàgg mu ree bokk na ci li tax mu daan jooy mooy bu xalaatee bàkkaar boobu nga xam ni defoon na ko ci doomam ju majeurul mu rey ko suul ko moo tax yow mi nga xam ni tamit dangaa war a tuub dellu ci yàlla nee na da nga fàtte lu ñaaw li nga defoon boo ko fàttalikoo bu sa xel demee sax na nga tiit ba pare daal di jooy mag ñi ni nan la ñuy xamee ku tuub nu muy delloo ci yàlla mu ni mooy mi nga xam ni ki nga xam ni dafa dëgg xalu safara bu xonk cur mu dëgg ko teg ci tànkam bu ci tegee tànkam noonu muy gaawantoo di ko teggi nee na xam nga ni du ko ca tegaat de ñu ni déedéet mu ni nag tuub noonu la war a mel saa boo tuubee ci bàkkaar boo defoon nga bañ caa dellu nag mu ni wa shurutu tawba an nadamu ala ma faat wa niyatu an la danbin waaw wa niyatu nga daal di réccu nag waaw nga daal di réccu nag illa danbin fi ma baqiya min umrihi nee na nga daal di réccu nag ni yow man mii kat waaw man Adama Thioune mi dootuma dellu ci bàkkaar bii ma defoon réccu naa ko nag bàkkaar bi ma defoon réccu naa ko moo tax saa bu ci sama xel demee sax damay tiit moo tax mu ñu la nag boo xësee mel noonu nag nga tuub nag dellu ci yàlla nag nee na nag li des sa dund yépp nga ne nag bàkkaar bii nag dootuma ci dellu nag waaw nee na nag su boobaa nag na la wóor ni nag booba set nga wecc ci bàkkaar nag waaw keroog ba nga tuubee na la wóor ni nag mel na ni nag keroog ba nga juddoo ci sa ndey ak sa baay ni nga nekkee woon feuille blanche bu weex tàll nee na keroog bi nga tuubee dellu ci sa borom nga xam ni yàlla mooy ki nga xam ni mooy jéggale bàkkaar yi ba nga tuubee dellu ci moom macha allah da nga xam ni am nga borom boo xam ni moom moo yaatu dënn borom boo xam ni moo mën a fat jaamam bu jaaxle keroog ba nga ñëwee ci moom rek yëgal ni keroog ba nga tuubee set nga wecc ci bàkkaar moo tax kay li ñu mën a jàpp ci leçon bi daal mooy charte tuub daal mooy an nadamu ala ma faat wa niyatu an la zanbin fi ma baqiya min umrihi waaw nga rëccu bàkkaar bi tuub dellu ci yàlla nga xam ni man daal li des sama dund gii daal dootuma ci def benn bàkkaar bu mel ni bii ma des bu boobaa nag di nga nekk koo xam ni nag macha allahu di nga set wecc ci bàkkaar kon nag yàlla nañ yàlla dimbali yàlla nañ yàlla defal sutura yàlla nañ yàlla boole ci ñi nga xam ni danañu tuub dellu ci seen boroom balaa ñuy yàlla di mere comme niñ ko jànge woon keroog ci leçon bu le passé waaye nag ñu bokk ci ñi nga xam ni nag bu ñu jëlee tuub nag ba tuub ba set ci bàkkaar du ñu delluwaat ci bàkkaar boobule buñ ko defee rek incha allahu taala danañu nekk ñoo xam ni danañu set ci bàkkaar yàlla sax mën naa jël suñu yuy ñaaw yooyu mu soppi ko nag def ko yu baax yàlla nañ ko yàlla defal noonu bi jaayi sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziyaaraat ñëpp ci altine gi macha allahu waaye sant bu baax itam ñi nga xam ne ñu ngi safoo émission bi suñu ay mbokku taalibe yu nekk ca raafa fa tabarakallahu ñoom ay xale lañu muy ñoo xam ni dañu jóg ngir jàpp góorgóorlu ci seen wàllu diine ñoom it ñu ngi ci émission bi di ko suivre du leen raw ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla mboolem ñi nga xam ni macha allah ñu ngi ci diaspora bi ñoom itam ñu ngi bàyyi xel émission bi di ko suivre ak ñi nekk ci biir réew mi di sant bu baax itam macha allah soxna si muy soxna Awa Samb ak soxna ma jigéen macha allah ñoom it ñu ngi topp émission bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi safoo émission bi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp lu ci waaye dégg rek yàlla doon lu koy jariñ bi jaayi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne li ñu amoon ci waxtu tàggu nañu ñu joxaat leen rendez-vous incha allah alxamis ñaan yàlla fekke ko tal ko
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.